Yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. dal leen ak jaamu ci xibaar mbir yu doy waar xew na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy TFM nag tey jii ñu bari ci Sénégal ñoom la ñuy waxtaanee ngir révélation yi nga xam ne wax nañ ko ci premier ministre Ousmane Sonko dem ba nga xam ne dem na ko ca Touba ngir rek jàkkaarloo ak xalifa bu sell bi di Serigne Mountakha Mbacké wax ak moom ay kàddu ci diggante li nga xamante ne rek xew na ci Cheikh Omar Diagne ak murid yi mu mel ne foofee la fa xew daal dinañu nag génne yi la information ñan la ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa TFM mu doon révélation yoo xam ne ñu bari fi mu toll ni loolee jaaxal na leen lool ci li nga xamee ne daal xew na foofee ca Touba ak ñi nga xamante ne rek ñii di waa TFM seen journalité ji li mu xëyee ci jàkkaarloo bi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko ak Serigne Mountakha Mbacké jàkkaarloo woon nañ ko fa la fa tukkee ñoom daal dinañ koy xam waa TFM daal di nag joxe yooyu la information loolee waral nag ñu bari jamono yi ni ñu xëyee ci ñoom tey daal kenn rek mënu koo comprendre ñu joxe nag xibaar yi nga xamee ne ñoom la TFM joxe. Parlons de l'affaire Cheikh Oumar Diagne. Le Premier ministre Ousmane Sonko reçu cette nuit à Touba par le khalife général. Selon le site Dakar Actu qui donne l'information, le Premier ministre a confié à Serigne Mountakha qu'il ne cautionnait aucunement les propos du directeur général des moyens généraux de la présidence de la République. D'ailleurs, Ousmane Sonko dit ne pas connaître cet homme qui serait l'ami du président Bassirou Diomaye Faye. Les deux hommes se sont connus en prison, a ajouté Dakar Actu. Le Premier ministre était donc à Touba en compagnie d'une délégation. On peut citer le ministre des Finances, Cheikh Diba. Pendant ce temps, en tout cas, les associations de talibis continuent leur manifestation. Journal boobu la ñi nga xamee ne ñoom ñooy TFM xëyee tey jii ci dem bi nga xamee ne kii di Serigne Mountakha Mbacké dalal na ko ki nga xamee ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko foofee ca Touba waaye daal kon révélation yi jamono yi nag daal dinay doy waar lool ci information yi nga xamee ne nag journal bii di ñii di waa TFM daal dinañ koy génne kii di Moustapha Diop Walfadjri yëkkati na ay kàddu daal di nag wax ci li nga xamee ne daal dina xew ci journaliste TFM yi nga xam ne defetti nañu li ñu daan def. ci suba laa koy lire mu reeloo ma mooy tey suba dama gis dans la presse ne Ousmane Sonko dafa demoon ci Serigne Mountakha Bachir lii lañ fa waxtaane lii lañ fa waxtaane bu fàttali ma sànq benn jour dama toog seetaan télé jour dama toog jàng ma ne journaliste du nit journaliste aay na moom benn waaye dama koy seetaan mu ne Macky Sall dafa toog bu guddi mu taal oto Macky Sall président de la République du Sénégal mu taal otoom dem ba Touba moom kese Serigne Mountakha recevoir ñoom ñaar rek ñoo fa nekkoon léegi li ci neex mooy journaliste nee na Macky Sall ne ko lii Serigne Mountakha ne ko lii léegi man ma toog mu posé benn question mu ne président de la République du Sénégal kan moo ko ñemee bàyyi muy tàllatoom génn gi guddi di génn jëm Mermoz moom kese waxuma laa Touba muy benn ñaareel ba su fekkee ne Macky Sall ak Serigne Mountakha dañoo toog ñoom ñaar dong ak yàlla ñu waxtaan dem man journaliste ma toog Dakar wax léegi nan laa mën a def man ba xam lu ñu waxtaanee. mën cee def compte rendu. man yooyu daf may jaaxal peut-être man sama xam-xam moo bariwul peut-être que li journaliste yi man dama koo mënul mais man daal yooyu daf may jaaxal. mais bon ma ne Sénégal nag mënee nañ lu ne. mënee nañ lu ne. yenn saa nga toog sa biir nekk sax wax ak sa bopp yow kese. yow kese ak sa bopp ngeen waxtaan. nga génn ñu ne la yaa waxoon nangam sa bopp. Sénégal meilleur pays. Moustapha Diop Walfadjri moom boobu réaction la def kon ci li nga xamee ne daal dinay xew ni ki tey jii kon ci premier ministre bi Ousmane Sonko bi nga xamee ne daal dinay dem foofee ca Touba ni ki démb 23h ngir nag affaire Cheikh Omar Diagne moom mii di premier ministre bi nag moom Moustapha Diop daal la mu xam la rek yéen a ko dégg kon mooy ginnaaw ba nga xamee ne kon Ousmane Sonko ak Serigne Mountakha toog nañ la fa xew kon kenn mënu koo xam kon nañuy bàyyi nag li ñuy def di diaboliser li nga xamee ne moom mooy état bu Sénégal bis bi yàlla sàkk ñu leen di sosal mu mel na kon loolu yàgg nañ di ko def ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy waa opposition ba fi nekkoon kon tey jii mu mel ne boobee la opposition sax ñoom ñoo nekk pouvoir kon tey jii daal sosi ma ngay wéy di gën a am ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy jiite réewum Sénégal. billaay TFM ak Dakar Actu yéen yéen a mën a fen moo tax Cheikh Thioro Mbacké wax na leen dëgg Cheikh Thioro Mbacké nee na diggante ñaari nit yoo xam ne dañoo tëju si biiram néeg sëñ Mountakha ak Ousmane Sonko démb ñoom ñaar dong képp kas yi ñoo tëju si néeg tey ñu génn TFM ak Dakar Actu di ñu wax ñoom ñaar lañ ko wax du Cheikh Thioro Mbacké sax ma fa nekkoon teew xamul lu ñoom ñaar wax te ñoom ñaar dañoo tëju si néeg Serigne Mountakha ak Ousmane Sonko képp ñoo nekkoon si néeg ak yàlla keneen new
tey ñu génn TFM ak Dakaractu di wax lan fa wax ñii ñoo mën a fen di wax ne Ousmane Sonko daa wax Serigne Mountakha moom xamul sax kuy Cheikh Omar Diagne mais may yéen seen fen yi du leen ko bàyyi ñii nag dañ leen a war a tas de lu leer laa leen wax état ñii di Cheikh Bara Ndiaye danoo bëgg a taal réew mi te buñ tëjul seen mesure de paresse yi réew mi la ñuy taal tëj leen ko boo leen ko tëjee nu ñëpp nañ ci kontaan fenel nañ sëñ Mountakha fenel Ousmane Sonko léegi murid yi yéen laay xaar ba xam loo leen wax si loolu Dakaractu ak TFM danoo fenel sëñ Mountakha ndax démb sëñ Mountakha Ousmane Sonko dong ak yàlla ñoo nekkoon ci néeg léegi ñoom ñaar fenel nañ leen léegi yéen laay xaar Mame Mor Mbaye maa ngi lay xaar Ceddo Murit maa ngi lay xaar Xaadim Buso maa ngi lay xaar buso gullu maa ngi lay xaar gulu maa ngi lay xaar kon mu mel ne ba tey coow li jeexagul ndax kat ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa TFM ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di RFM kon jamono yi daal ñu bari dañuy def rek mooy li leen bàyyi xel chaque jour ci wax ñi nga xamante ne ñu ngi koy wax waaye bind bi nga xamante ne ñu ngi koy bind ak yéen ay journal mu mel ne daal mënuñu toog rek diir bu gàtt ca dégguñu rek ay fausse information yoo xamante ne joxe nañ ko te bu ñu ko xoolee ba ci biir rek daal dafay tukkee ca ñoom kon daal ñu bari fi mu toll nii daal la ñuy yow sàkku rek mooy yoon nag daal di nag arrêté lii ndax kat bile manipulation moom kenn waru koo bàyyi ndax lii dafay yàq am réew jàpp nañ ne rek daal lii buñ ko dee continuer di def rek mooy Sénégal dafay nag jaxasoo gu métti ndax ñi nga xam ne kat ñoom ñoo war a jottali ay xibaar bu dee ne ña ngi koy jottali rek di ca yokk loo xamee ne bokku ca loolee kenn rek mënu ko natable ba tax na daal ñu bari ci Sénégal yi tey li nga xamante ne daal TFM daal dina koy xëy def ci la nga xamee ne xew na ca Touba ci Cheikh Omar Diagne mi nga xamee ne nag fan yi yëpp rek coow li daal dinay bari ngir vidéo boo xamee ne defoon na ko ci atum 2015 ba 2024 ñu daal di koy génnee di ca wax ne rek la muy wax du yoon moom mi di Cheikh Omar Diagne mu jaral sax ñeneen ñi di manifesté wu loolee mujjee jël tension ba commencé nag di yëngal réew mi mu mel ne kon premier ministre bi dem na foofee ca Touba daal di nag leeral xalifa bi nga xamante ne rek moom mooy Serigne Mountakha Mbacké li nga xamee ne moom mooy am ci réew mi kon ab manipulé la waaye daal kii di Cheikh Omar Diagne moom kon léegi li nga xamee ne tegal nañ ko loolee lu yàgg la kon waaye nag bi nga xamee ne nag tey ji TFM daal xëy nañ jot ca boobee la xibaar ñoom daal dinañuy nag wax la nga xamee ne xew na ci diggante Serigne Mountakha ak kii di Ousmane Sonko waaye mu mel ne ba ñu toogee ab diir daal dinañ koy weddi daal di koy nag tuumaal beneen presse di wax na ci ñoom la ñu déggee boobee la suuf mu mel ne kon daal fii mu toll nii kon coow li daal dinay bari lool ci Cheikh Omar Diagne mi nga xamee ne rek kon wax jooju daal fi mu toll nii mujjee naa dépassé ñu bari nag ndax kat daal dinay nag doon polémique bu bari boo xamee ne rek kenn ku ne ak version ba nga cee waxee mu doon loo xamee ne ñu bari la ñuy ñaan rek mooy jàmm ci Sénégal jërë ngeen jëf. maa ngi leen di remercier yéen ñëpp nag maa ngi leen di remercier